أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا alhamdulilah comme noonu ko waxee nag yàlla mi may nañu secret yoo xam ne si alquranul karim lépp luy tawat si mbaaxu yàlla yàlla mën na koy safara si lenn si secret basmala muy bismillahi rahmaani rahim leneen ni si suratul kahfi te mooy loo xam ne day saafaray tawat fatihatul kitab ak yeneen krafil macha allah nga xam ne lépp luy tawat am na yoon yoo koy jaar ak suratu yaasin yàlla def la see defal sifa yooyu yëpp macha allah ni ma koy waxee ordonnance la te lépp di alquranul karim wallaay dinaa koy wax lu bëri si ne gisaguma tawat bu tolloog te feebaru ayuba sabir te ba mu neex yàlla urkur bëri ji laka haza muxtasil baridu wa sarat ba ma soobee yàlla rek fa tabarakallah si yaramam saafaru na ba mu mel na meloon noonu it may yooyu ba léegi mu ngi fi te wanu nasil min al quran ma huwa sifa wa rahmatu lil mu'minin wallahi man sañ naa ko it gisuma ordonnance bu gën a màgg alxuraan rawatina jamono ji nga xam ne tawat yu si bëree léegi yaa quelque chose si ne da ngay gis nit dem si hôpitaux yi nu seet ko ne ko yëgunu si yow dara wala gisuñu si yow benn tawat te moom mu wóor ko ne wérul yooyu nag macha allah baraana lu nu si yàlla may koo xam ne yaramam dafa amee ngelaw te mooy tawat yoo xam ne su jant sooyee rek mu jóg jàpp bopp bi wala jóg fas yaram bi ba nga xam ne du lennam du sawar yooyu yëpp fa tabarakallah tawat la yoo xam ne danañ koy saafara si alxuraanul karim ndax yàlla nu wax ne si faaw mu ngi si say woy gëm ñi te wallaahi fa tabarakallah na ma koy waxee rek baraana koo xam ne la ko dal dugg na fu nekk si hôpitaux yi tey yëg na ne delluwul gannaaw na ma ko waxee nag yàllay faj su dajeeg nag yàlla dimbale moo xam lenn si secret alxuraan fa tabarakallah su ko laare rek dina yëg ne am na ordonnance bu mag a mag dañ ne lu xam lu nekk moo gën réere gi gannaaw ba nu doon lenn si alxuraan ndax sunu si jëlee ko sunu wayjur gëstu it macha allah ak lanu yàlla jagleen gëstu noonu bu baax tamit si li nga xam ne mooy xam-xamu sunguf ak reen am kilifa yu baax it ñu yàlla dimbale yoo xam ne dañ si liggéeyandoo ak ñoom ba looloo waral si boutique Wadduha yi defe naa am na garab yu am solo yoo xam ne ma nga fa si yoo xam ne day dimbale nit ñi ki xeeti ñi nga xam ne bi macha allah nelaw da leen di jafe am na ataaya bu ñu tuddee thé miracle nga xam ne ataayal macha allah te lépp naturel la soo ko dee jël yàlla dina la si dimbale ñi nga xam ne dañuy amee insomnie lu bëri ñi manqué appétit ñi amee ballonnement nit ki ndoxu siti yooyu am na fa ay garab nit ki hémorroïde am na fa ay garab lii dimbale borom kër yi tamit fa tabarakalla am na fa ay garab ak yeneen yoo xam ne lépp macha allah xam-xamu sunguf ak ren la te nu gëstu ko it di si liggéeyandoo kilifa yi yàlla dimbale. mu leen di gën a dimbale di si mel ni liy cuuraay seytaane nga xam ne macha allah guddi goo ko jëfandikoo rek yàlla dana la dimbale boo ko fanaana moom seytaane mu mel ni kiisu xale yi nga xam ne dañuy jàng luy faxaskat luy toj liggéey yooyu yëpp macha allah ak yeneen yu am solo frotté loolu nga xam ne pour ki nga xam ne nelaw dana koy jafe wala ki nga xam ne bu guddee rek macha allah seytaane ganasi ko yooyu yëpp day dimbale doomu aadama lii parfum de ferture la parfum boo xam ne booy xëyee da nga koy laal wala nga di koy laal si seen liggéeyukaay am na ay garab yi cosaan tamit lii attaaya bu am solo mën nañu wax tey miracle nga xam ne ñii am ballonnement ñii fi tabarakallah moom la wax tey miracle ñii amee insomnie ñii manque d'appétit day leeral bët tamit moom macha allah day faj asma tamit. day faj asma waaw te yooyu yëpp macha allah doon lu naturel ay gàllaaju oto moom it yoo xam ne yu ñu defar ba pare la gàllaaju kër moom it macha allah mu ngi fi luy faxas cat luy toj liggéey yooyu yëpp macha allah saabu bayere donc mu ngi fi
am na saabu cat moom mu ngi fi daanaka yooyu yëpp macha allah ñu si Wadduha ñii pour hémorroïde la pour li nga xam ne dafa am hémorroïde kii seere lu bëri kii def ballonnement yooyu yëpp daf si dox yooyu daal fi tabarakallah yi mu tënk la si boutique bi si boutique Wadduha te it macha allah day wàcce suukar pour ñi nga xam ne seen suukar day yéeg yooyu yëpp ku ko am macha allah loo si ut rek mën nga ko fay fekk li moom la ñuy wax samsul bilaat nga xam ne bayre bu mag la macha allah moom it am na français am alxuraan nga xam ne dañ ne soo koy jëfandikoo yàlla nangul la ko ni jant mel noonu ngay mel waaye macha allah si téere yi la bokk am na xam su na xaafal nga xam ne day yombal koom may ko day gën a dimbali nit tamit day ubbi xelu xeleel tabarakallah yooyu dañ koy faral di def waaye fu nekk sàddina bi macha allah yàllaa ngi ñuy dimbale suñuy lettre na nga fay dem suñuy enveloppe suñuy courrier ma nga fay dem fa tabarakallah su dee si réew mi fu waay nekk si réew mi fa tabarakallah loo ittoo dinañ la ko yóbbul gaaraas nga jot si su dee ndakaaru it sa tànk diis taxi ba doo xam ne la ko indil ba sa dëkkuwaay ndax da si am loo xam ne saa yu nu ma laajee lu la gën a neex depuis nga nekkee si lii lan la dama ne nii fàttali benn jamono nawet la woon sax macha allah mu doon taw bu xaw a yàgg war woon nañ commencé ay 14h ba 19h bi nu demee ba heure wàcc am ku fa ñëw sonn lool ndax sonn ga mooy laajte na wër na ba sonn ndax taw ñaare gis nit koy laaj mën nay jafe bi ñëwee ma ne wàcc naa mu insisté lool xale bi ñëw na ma insisté na dama ne ko lay comme bu ma jullee timis rek damay ne si yeneen wàcc naa mu ñëwaat waxaan ma ne ma insisté na de teñ ko dimbale rek ndax naru na ko sonn billaahi la si lay laax ilaa huwa bi ma duggee la mu njëkk a wax mooy su ma la gisuloon tey damay xaroo billaahi la si laa ilaaha illaa huwa xam naa ne si waat julli lan te macha allah tabaski bi paase la jóge màkk xam naa ne si waat safaan te biir na ma ne jotaay bi moom la mu wax dëgg la biir na ma la ma ko waxoon ne ko wàcc naa dee woon xale bi ne ko su duggee kon 5 minutes rek laa koy may mujj naa ko may lu ëpp waxtu ndax delloosi ko ba keroog bi muy génn macha allah mu ngi woyof tey loolu nag dañ siy liggéey si yu mel noonu si yu bëree bëri si li ma lay wax ne nit ñi fa tabarakallah xel yi danoo feebar mooy tax da si am yu bëree bëri ñoo xam ne faawoon ngay jàmm yàlla si ñoom ngir delloo si leen la nga leen te nekk si neew si sa xel nga leen si jàppale di leen gën a delloo si ne yàlla jeexul te sunu borom nu ne lay soppee jamono da ngay toog ak nit lam la wax lépp ay jàmbat la musuma féex musuma am nit ñi sopp nu ma mais boo ko delloosee rek dana am tuuti yaakaar beneen bi macha allah nit nee na ma toujours daana def sama xel pour taxaw si raay bi waaye sama xel demee si yow rek ma xaw a am kersa ndax li ngay delloo si nit ñi yu mel noonu fa tabarakallah dan si sant yàlla ndax la gën li sunu borom gën di bëgg mooy delloo si nit te dafa bëri ñoo xam ne bii seen yaakaar dafa jeex si ay tolluwaay xam nga jamono rek a léegi jikko yu yàqu yi nekk si kër macha allah sa situation tax kenn wormaalu la kenn joxu la cër kenn respecté wu la nga wut am jafe wala loo am mu yàqu koo diggante mu wor la yooyu yëpp tabarakallah dafa xaw di bëri loolay tax nag macha allah nuy gën di delloo si doomu aadama yenn saa yi si xel mu gàtt mu yàlla may xam nga li gën a neex nañ koy waxee njaboot dana yàgg nañ koy yërëm sa ba mu màggale waaye war nañ koo ñëwee su màggalee yore njaboot ba nu màgg te bu dee góor ña sëñ ji ko du tànneef su dee soxna yit macha allah amaana kenn amagu si xewalu sëy fa tabarakallah yooyu yëpp dafay doon problème yoo xam ne dañ si wettalu konte ak mbokk yi bu dee soxna nit day toog a yow it macha allah jigéen dafay jooy lu bëri si ne ndax man dina am sëy ba am si sendas ndoom gëmatul ne sax man nay njaboot ndax lu tax amaana boo waxee mu ne samay xaw naa aase
dafa ne ki nga dem ba am ay 40 ans 45 ans te mosuloo dégg alxayri loolu feebar la ak yeneen yoo xam ne bi macha allah si jamono ji nekk ak sa jëkkër nekk ak sa sëriñ nan koy waxee ngeen di jóg di daanu nu dem ba yàlla indi tuuti xéwal yàlla may na góor gu nekk su dee bëgg na ko mu am beneen soxna waaye bu amee beneen soxna muy war di fàttaliku mook yow la woon walla mu yemale du def loolu lépp amaana mën na laa bàyyi abandonné yaa ak say tuut tànk ngeen di jóg di daanu te ni ma koy waxee rek jigéen mënula menebar te métier yu bëri fa tabarakallah du yomb sa ñoom bu ko defee ñoog njabootam rek macha allah ni jóg di daanu ñu mel noonu macha allah ni def say toog loo man si delloo si ko rek dama koy def li wàcc xillaa dama benn soxna waxoon émission Wadduha yi may def benn suur ma ne góor gu si bëgg bayre fa ngay liggéeyee maa ngi lay may bayre bu yomb te mooy saa yoo xëyee di liggéey rek nga fexe sa soxna rey mu ne ma loolu dama ko enregistré toujours dama koy tegal monsieur ndax nee na amu ko te bëgg na ko macha allah. yooyu yëpp ñu daan si góorgóorlu suñu kem kàttan Wadduha daal mission si gàttal lépp ñëpp mucc ñëpp yokk boobu bàkk la ñuy wax yàlla yombalal ñëpp te dëkk ba sangu dama si sant yàlla nag ndax ndéggalu waaye jur lañu si am tey def naa 2003 ba léegi mu ngi fanu dëkk tey defe naa ni ñu jéppi su dee am na yu bëri boobu loolu moom dañ si sant yàlla bu baax su dee doomi nu ñaan yi comme noonu macha allah soxna yi taxaw si mbiru sëy ñi taxaw si njaboot na ma koy waxee ne doom du juddu te sobul yàlla waaye yàllay maye te yàlla may nañu secret yoo xam ne bii du génn alxuraanul karim si ki nga xam ne dafa bëgg njaboot dafay sëy te amagul xale bi fa tabarakallah lépp nu koy sant yàlla ki nga xam ne bii macha allah dafa umu ba nga xam ne am mën na koy jafe ñu ma koy waxee tiwo su fattee ndox du fa jaar si kàttanu yàllaay lépp waaye danga mën a am xam-xam ne nii ak nii suñu ko defee yàlla mën nay def sutura ba mu am fatfu yooyu daal macha allah bokk na si li ñuy yëngu sëriñ bi bëri na léegi nga gis njaboot ju wér 100% donte mu wér 100% xëy na jafe na waaye yokkati na si ñoom ndax stress bu bëri mooy tax toujours rek damay wax ne njaboot yi nan siy jiitu defe nga ki nga xam ne sëñ Mbeng sonn na si doomam ba mu maseur mu fexe mu jàngi bitim réew ba pare njàngam am fa liggéey di toppatoo kilifaam bu baax sax macha allah keroog bi mu ñëw si man dana ma oto bi ma indi sama doom moo ma ko may benn vacance la fi am 15 jours benn jigéen nangu ko say waajuram ba macha allah bu la koy nett bi day tàggoog sa boom ndax naqar moo tax njaboot dana si jiitu te loolu bëri na fi macha allah looloo tax njaboot yu bëri xam nga boobu stress ku nekk ak moom rek nga wér danay jafe ndax lu diis la moo tax ku si am njaboot jiitu si naa koy wax lu bëri ba ngay moom muy yow ndax ki nga xam ne sa doom la macha allah yaa sonn si moom mu dem ba yàlla dimbale ko te diggante bulletin de naissance ak bulletin de salaire sore lool sax bala ngay am si moom 1000 francs xaw di sonn te mën na génn maye 10 000 loolu yaa quelque chose li ñu doon laaxi biram te mbokk yi si ne daddaale lu ëpp wedd la sonn sa njaboot ba mu maseur mu génn leen këf ko la koo koy wax lay gën a déggati lañ yaay di wax wala la papa di wax loolu mbir la macha allah moo tax nan di ñàkk njaboot gi tey jiitu si ñoom aussi yàlla may soxna it nga ñàkk ko wax na ma koy waxee rek doonoon na si jamono joo xam ne xëy toog kenn bëggu ko muy si soxna yi surtout si soxna yi donte woo seen liggéey ba gën a mag moo doonoon kër ga mooy tax bu si yàlla may soxna yi ñagal ba saytaane du am si moom benn accès ku si yàlla may looy surtout looy ñàkk ko su dee daamar la su dee dëkkuwaay la su dee fa ngay suturoo lu mu si mën a doon fa tabarak la ndax jamono dafa lëndëm léegi te yàqkat yi dañoo bari muy lu ëpp di wedd nag sëñ Mbeng tey da dinaa di wax lu bari si sama waxtaan Wadduha ne borom kër geeg surga ki mag si kër gi dafay wute borom kër dafa war a mat borom kër te mooy macha allah ngay digle nuy def ngay tere nuy bàyyi te loolu it ma dafay fayda la
te dafa war borom kër yépp te loolu it macha allah dama koy waxee rek ne loo am te nga bëgg ko da nga koy ñàkk waaye da nga koy fexe moom te muy lu war tamit bu la yàlla may njaboot bu la yàlla may soxna fexe koo ñàkk fexeel mu nekk sa moomeel ba nga xam ne say waaw lay def say déet lay bàyyi ka saaki boo amee njaboot ka salika loolu moom macha allah jamono ji nu nekk mën na ne farata la si mbaaxu borom bi donte wu jot bi duy bëri waaye baraa na ñoo xam ne bii la ñuy deexante ñoom amaana nu dajee barab man ko faa deexante amaana nu dem seen dëkkuwaay mën a déewante waaye si mbaaxu borom bi lépp rek si sunu jokkoo lu si war rek si kàttanu yàlla dina jàppale incha allah ndax yàlla day def lu dul bésu àjjuma rek macha allah yeneen bés yi dinañ di xaw di jàppale waaye yàllaa ngi def ñuy jokkoo. nan koy waxee jamono yàqu te léegi na ma yàlla baal dafa am loo xam ne mooy defar lépp dafa xaw a tumuranke léegi mooy dëgg soo gisee couple léegi na ma yàlla baal su kay uti soxna wax luy safaanu dëgg day xaw di bëri amaana na ma koy waxee kumba mën na ko waxee noonu Marème waxee ko Soda waxee ko Fatou su ko defee nag bu demee ba su tànnee kumba Fatou Soda mën na ne lu tax tey ko daf ko nangam bu ko defee jugal mooy tax ñu si bëri bëri macha allah seen nag cawarte di wàññiku lu si bëri ay pas-pas rek la macha allah. kële ngay jëfandikoo cigarette amaana kee ngay naan ndox moomu amaana kee ngi jël lu mu moomul yooyu nag boo si dajalee ñaar rek macha allah day ëpp problème du ne day doy problème waaye day ëpp problème te jamono dafa xaw a doy waar léegi looloy tax nag toujours dañuy leen di delloo si suñu kéem kattan di leen baaxee ay yoon it yoo xam ne bii suñu ko defee seen njaboot dana nekk tànneef dinaa di wax ne alal yépp doom ju jub def see gën ndax coono dinaa di wax toujours coono bi nit ki am si bu xëyee di liggéey su dee magasin la mu bu wàccee macha allah tëj ko tëj yu am sécurité du sa yem tamit day ut gardien bàyyi fa coono bu ko raw foofu la war di am si njaboot farata la si jullit mu mokkal fatihatul kitab ndax jul ràkka du wér mukk te jàngoo fatiha soo jàngee fatiha ba si ihdina siratal mustaqim baatu mustaqim mooy jub dinaa di wax ne nit ku nekk chiffre am na chiffre jéem la xam chiffre ka nga bëgg mu jub rek nga baama ko si mustaqim soo paree nga àggale saar ba si kàttanu borom bi nga ko koy nàndal si mbaaxu yàlla yàlla dina ko may barke mustaqim te mooy dana lépp luy ñaawteef yàlla mën na ko faxas si xolam ni yére di tilimee xol danañuy tilimee sëñ mbeng mooy tax day baax nga secret de yenn saa yi nuy fóot xol yi nuy fóot xol yi ba nu set wecc su ko defee dana am xemmeem te mu def njub waaye dañuy ragal wala nuy tiit di def safaan te loolu it dafay am solo si ku am njaboot rek jéem na préparé bi commencé si loolu naan fatiha mooy faateye lu tax mu ne mooy faateye mooy loo si ñaan rek mu ngi mel ni téye nga ko sa loxo ki nga xam ne bii macha allah bëgg na yàlla wàññi ko dem na ba xam ne bi xolam tilim na te xol lu mu gën a tilim rek def safaan di gën di yomb gisoo nu ne julli soo jàppee tuuti mu jàpp la lu bëri waaye soo bàyyee rek macha allah gën di koy sori lu tax mooy day fóot xol day fóot day tax a jub tamit fa tabarakallah day naafila day faral di naafila bésu altine ñaari rakka bu ko mënee def dimanche si guddi mooy gën rakk bu si nekk day def 19 fatihatul kitab 19 fatiha rakk bu si nekk su sëlmalee mu def fatiha 132 téeméer ak fanweer ak ñaar mu jàng ko si fatihatul kitab mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba si xayril maxdubi alayhi wala dalina amin 132 mooy tolloog chiffre xalbu si li ma la doon wax ne lépp chiffre la fu ko defee fi tabarakallah yàlla danay def xolam bu dee dafa tilimoon yàlla dana ko koy fóotal ba mu nekk tànneef su dee seytaane da ko duggoon it ba yàlla da ko xeer si jàmm yàlla te muy lu bëri lool it damay bëgg jàmm yàlla waaye duma koy man yàlla dana ko dàqal seytaane it fa tabarakallah day mel ni mbubb mu tilim ma mu soloon fa tabarakallah fóot na defe naa yére am na nu muy tilimee benn sumb mën nay am du koy setal waaye na dem si sumb yu bëri
fa tabarakallah su paree rek macha allah dina neex a xool noonu la naafila boobu mel nag day fóot xol day jubbanti nit fa tabarakallah daf koy gën a xemmeem looy lu yàlla gërëm kon am na lu ma baaxee loo xam ne pour njaboot gi la nu jub am lu ma baaxee pour mu kàlla fi nga xam ne dafa bëgg yàlla sopp ko. macha allah léegi fan lañ de mën a joindre ban numéro de téléphone. waaw alhamdulilah sunu numéro Wadduha Mara Cissé ku si woote rek moom ngay jot direct si kàttanu yàlla 77 la 617 70 44 617 70 44 mooy numéro Wadduha am na WhatsApp tamit fa tabarakallah site internet bi mooy wadduha.org moom it information bu nit bëgg a xam rek si Mara Cissé su defee www.wadduha.org fa tabarakallah dina ko fay fekk bu dee commande bu mu bëgg la bu dee lu mu bëgg nu jaflante si kàttanu yàlla bu dee ki nga xam ne dafa bëgg ku ko seetal te mooy seet bu yàlla gërëm si kàttanu borom bi pour seetal nit taxawaayam ba xam lu koy développé yooyu yëpp sa duggee si wadduha.org dinañ ko fay wax nan lay mën a def pour am ko. alhamdulilah rabbil alamin sëñ Mbengue lépp lu si jub rek mu sante ko yàlla jalla jalaaluhu lu si safaani nu ngi koy jéggalu di wax ne na ma ko waxee woon rek yéene bi mooy ñëpp mucc ñëpp yokk yéene bi mooy yàlla yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu waaye surtout jëmm yi da gën a defaru te mooy xol yi fa tabarakallah loolu mooy yéene bi ñu ñaan yàlla yokk nu si kàttan wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu alhamdulilah rabbil alamin